inni a'uzuha bika wa zurriyataha min seytaan rajim rabbi a'uzu bika min hamazati sayatin wa a'uzu bika rabbi an yahdurni a'uzu billah bismillah inna waliyallah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziar di jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall di ko ñaanal bépp xalif généraux bu suñu borom dogal nga nekk ci réew bi ñu ngi ñaan nga eggali sa naalu maam wala sa naalu wayjur wu góor di wax ni ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bii nga xam ne mooy Ahlou Nabi Ahlou Nabi di émission bi nga xamante ni mooy ëttu yonent ci yàlla Muhammad ñu ciy dal képp koo xamante ni rek jàngukatu xasaayit nga wala ngay nabien wala ngay wax ci taarixu mag ñi tey nag ñu ànd ak suñu mbokk taalibe Serigne Djily Abdou Khadre Fall ñu ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam Baye Djily dañ lay bàyyi rek nga nuyoog suñu mbokk internet yi. waaw jërëjëf Baye Djily maa lay delloo cher bu baax yow it di nuyu waa àdduna yëpp rek koo xam ne jamono ji yaa ngi bàyyi xel télé bi ak foo mën a nekk ci réew mi. macha allah ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw bañ nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. di ko ñaanal suñu Amdi Fall moom suñu Modou Mbenda ak mboolem jullit yëpp rek. di ziar mboolem ñi nga xam ne fekk nañ leen ci kër gi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon Jeylaani waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tubaarakallahu mu nekkoon Serigne Djily Abdou Khadre Fall ñu ngi koy ziare bu baax di jàmbaar loolu ci li nga xamante ni mooy xasida yi di jàmbaar loolu ci li nga xamante ni mooy tur yàlla wi di Baye Fall di góor yàlla di wax ni xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ñi yàlla def na ni gis nañ ni muy doxalee ci sell gi ak set gi ak ni mu ko tegee ci yoon moo tax tey ñu woo ko war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy carrière am ci li nga xamante ni mooy jàng xasaayit ak tagg yonent bi ak li nga xamante ni mooy zikrullah Baye Djily ñu gannaaw biñ la dalalee di la jox sa wàccuwaay di wax ni ñu ngi lay ziare bu baax di wax ni di leen masaw liggéey bi nga xamante ni tawféex la nag tawféex la Serigne Mountakha jël na ko teg ko ci seen loxo yéen Baye Fall yi ñu ngi ciy am mbégte bu baax te gis ne ni yéen koy defee ni mu jaare yoon yéen a ngi wax nit ñi ci ay teggin yéen a ngi sensibiliser nit ñi ci Touba di leen teg ci yoon ñu ngi leen ci ziare bu baax di wax ni ñu wax ni Serigne Abdou Khadre Djily jàngkatu xasaayit la di wax ni xasaayit gi muy jàng ndax da ko donn wala loo xam ne dafa roy mbokk magum taalibe wala dafa nekkoon ci daara. waaw jërëjëf Baye Jeylaani ñu ngi rafet lu baax question yi waaw waaye dafay mel ni njàngum xasida mi moom daa mel ni dañ ko doon ci suñuy waajur nag ndax sama waajuru góor Serif Assane moom Cheikh Ibrahima Fall moo ko yar te yàlla dogal na maanaam nekkin wu rafet bi nga xam ne nekkee woon na ko kër Serif Assane maanaam ci la sëñ Amdi Yaasin mi nga xam ne moo nu yar maanaam doxin woowu neen mooy li nga xam ne neexoon na ko jamono bi muy ne ci kër sëñ Assane moom léegi nag kóllëre googu noonu sëñ Amdi Yaasin bi yàlla dogalee mu dem ba samp këram samp daaraam ci la ko wax nag damaa bëgg nga xool sa njaboot gi ñaar ñu la neex nga jox ma leen ma def ci ñoom alxuraan tarbiya leen nga xam ne loolu ak kóllëre gu yàggal goo xam ne ñun juut na suñu judd wallaay ndeysaan waaw te moom it wax dëgg yàlla taaliba loon kër Serif Assane mais bokkoon na ci ñi gënoon a ràññee wallaay ndeysaan Sam Fall bi moom wax na ma ci ay waxam ne ma bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko daan jiite boobu asamaan set kon jàpp naa ne ñun buñ dellu si waatee maanaam di jéem a roy ci yu mel noonu jàpp naa ne kon dañ koo doon te bi ñu am juróom benni at lañu suñu waajur jël mën ak sama benn mag ji ñuy wax baylaat yóbbu ñu jox ñu sëñ Amdi Yaasin moomu noonu daanaka ba ñu ràññee ba tey ñoo ngi ci di nabi rek waaw bépp bañ ca daara ja nag lañ ko dooree yàlla dogal bi ñu ñibbisee suñu borom suturaal na xamaa suñ bee ñu namal liggéeyloo rek ndax bari na suñuy morom yoo xam ne ñoo newoon doon foofu amaana ñu ngi ci yeneen waaye ñun ci lii lañu sëriñ bi xirtal macha allah moo tax ñu xam ne nag maanaam war nañ cee gën a mën a laxasaay bu baax daal wallaay ndeysaan te xam ne suñu yëf la fóoruñu ko sàcc ñu ko waaye suñu yëf la waaw dañ ko doon waaw loo moom la incha allah moo tax ñu fas yéene cee bay suñu waar bu baax a baax a baax waaw tabaarakallaahu Baye Djily loolu day am solo kon mun nañ ne léegi dañoo bëgg rek nga ébbil ñu daay ci jotaay bi ci xasida gu gàtt rek goo xamante ni xoolal gu la neex rek goo xamante ni waaw xanaa ñu door rek ak Matlabul Fawzayni bi nga xam ne sëñ Muntaxa ko joxe woon rek wallaay ndeysaan waaw nga xam ne mooy laqub Tuuba wallaay ndeysaan laqub fu am murid nekk ci àdduna nag ak fu mu mën a doon waaw wajalu ya rabbi ba maskane fi ardina lak walil maysani wajalu ya rabbi ba maskane في أرضنا لك وللمايسني والتام داري عن الفجار
والفسق والباطل في الدور ndeysaan وانفي الوباء والبلايا كلها ألا وطيب شربا وأكلا وجعل ريمنا منها وكن بيسك في لندامنا واجلب لا الخير من الجهات أزيت وافيا هن الأبد هدني عن الشيطان يا جليلا ومسكني وكل ما أولى يا الله يا فيس يا سلام يا فائق الخلق ما بالخير نفسي وديني سمالي والولاد ومسكني لك وديعة الأبد وكسى دنياي مورايا فبما نصرف الرسايا واسرم أصاب النار عن جملة من يتعلق من أمناء زمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إذن ودابا يا زواد دلني ولا تكلني لاد ورم جميع المسلمين أبدا وصلي وسلم النصر مدى على محمد وسيلتي لك وليابد القتام عندك والتصرف الصلاة لصحابة أنا لي وابني الإجابة من ظن غير الله يغني أو يضر فساك في الدارين سوكد ودر الضر والنفع من الرحمن ليس من البطان والسودان الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار tabaarakallaahu saxaar bu jiwee gaar day korne ñu xam ni teew na ku dégg njàngin wi ku dégg baat bi ku dégg teggin yi ci njàng wi xam ni lu mu tarbiyu la di wax ni Serigne Abdou Khadre Fall Jili Fall ñoo ngi lay siyaare di la jox sa wàcc waaye di am mbégte nag ci dalal bi ndax liñ doon xaar ci yow yaa ngi koy fësal di wax ni noonu la ñuy ziare bu baax nag waa kër Cheikh Serif Assane Fall borom Kawsara di ziare bu baax ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Khady Fall di ko ziare bu baax suñu wasila boobu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi noonu lañ koy ñaanalee Serigne Lamp Fall di ko ñaanal bu baax Serigne Saliou Ngunda Fall ibnu Cheikh Serif Assane Fall di ziar waa Kawsara gépp di ziar bu baax Serigne Moustapha moom Cheikh Abdou Aziz Fall di ko ziar bu baax muy jàmbaar ñu ngi koy ziare bu baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal Fall yaaram suñu borom yàggal ko fi Jili di wax ni ni nga dugg see am na solo loolu damay profité bu baax nag di ziare waale ki nga xamante ni mooy soxna Ayda Bey waaw soxna Ayda Bey maa ngi koy ziare bu baax moom Cheikh Ibra rek la bëgg moom mu xasida rek la bëgg ndax dama koy tooñ sax naan ko budul woon sa papa man mun naa nekk leneen ndax papaam moo ma tarbiyu papaam moo ma def murit di wax ni papa murit saadix la man am na lu ma ci xam waaye maa ngi koy ziare bu baax moo képp koo xamante ni famille Ngom bi yëpp maa ngi leen di ziar bu ma waxee famille bi yëpp rek tudd naa ñëpp rek di wax ni gis nañ seen taxawaay màggal Touba gis nañ ni ñuy recevoir gan yi ak ni nga xamante ni ñoom
kenn du ci toog. waaw di wax ni ñiy waajal nag màggaluk sëñ Tuubaa gi. Serigne Djily. di wax ni ñun moom pare nañ ndax bu màggal gi weesoo rek. waaw dañuy waajaat. waaw fi mu ne nii kenn duñu ndax yaa ngi waaj ak yooyu. dañ koy wax dañuy wax ne pare nañ. wallaay waaw pare nañ fi mu ne nii dañoo dox jëm ci. ndax mooy suñu yitte. waaw ndax ñun Ahmadou rek lañ bëgg. Ahmadou rek lañ gëm. di wax ni xasida yi am na solo. di wax ni mu mel ni njàngin wi tamit am na solo. di wax ni jóge nga ci daara ji. ci nga tarbiyoo mën nañ ne li nga doon def nii da nga koo donn. mun nañ ne donn la te ci daara nga bàyyi ko. di wax ni buñ ne ñetti sëriñ Amdi yi. sëriñ Amdi Yaasin. waaw sëriñ Amdi Nogay. ak sëriñ Amdi Xadi. waaw di wax ni foofu ku fa bàyyi ko. da ngay daal di doon kuy gétt. di wax ni ñu ngi yal na yàlla lafal la cat. amiin amiin di wax ni ñu ngi lay ziare bu baax. di wax ni gannaaw bi nga génnee ci daara ji. noo def ba commencé nekk jàngkat. dëgg la ndeysaan jërëjëf Baye Djilane. waaw moom comme niñ ko waxee woon sànq rek. xam nga suñ borom moom bu la dénkee kilifa yu mat kilifa. daanaka suñ borom mën na laa suturaal. ba yu bari mën na ci suñ borom mën na la ci suturaal maanaam nga mucc ci. ndax comme ni ma la ko waxee suñu waajur moom xam nga sëñ Asan na ko yar. macha allah te moom jaar na ci daara xam na it maanaam ku jege ci daara lan moo war ci moom. ak wér. waaw ba ñuy ne ci daara ji bàyyiwuñu benn yoon waaye rawatina biñ ñibbisee. maam dafa mel ni maanaam daara ja fa lañ nekk ba léegi. waaw. ndax maam sëñ Amdi Yaasin nam daan doxalee ak ñun moom noonu rek lay doxalee ak ñun. amul benn changement. ndax li muy doxalee ak ñun mooy ak mbaax. di ñu wax lu baax di ñu ko jëfloo maanaam di ñu ko defloo fu ñu mën di toll. mooy ñu jàmm mooy ñu salaam nag maanaam saa su nekk rek moo ngi jéem a xool nu ñu mën a def maanaam ba jëm ca kanam. waaw am ne suñu waajur ñu ngi koy ñaanal moom it di ko nuyu baax suñu borom gën a yàggal taxawaayam. wax dëgg yàlla muy kenn suñu ak suñu waajuru jigéen ak waa kër gi yëpp rek ñu ngi leen siyaar bu baax. macha allah waaw waaye noonu rek la demee Djilane maanaam suñu borom dafa am waajur yoo xam ne maanaam bu la ko dénkee rek. maanaam am na loo xam ne sañoo ko. sant la waaw sant la feeg yaa leen gis rek. maanaam yow li la war mooy dox rek. waaw dox rek ka ñu war. waaw dox rek ndax ñun moom saa bu ñu leen xoolee rek. wax dëgg yàlla daanaka dañuy bëgg a dox daal waaw. macha allah waaw loolu rek la di wax ni Serigne Djily. am na solo. kaddu yi am na solo tontu yi am na solo macha allah. di wax ni kañ la Djily Fall yëg ne moom war na mën a taxaw. yaa ngi dégg di tudd turu yàlla. wala mu taxaw di biral xasida yi. ndeysaan kañ la yëg-yëg boobu daal. yëg-yëg boobu kañ la ndeysaan waaw. ndeysaan wér na. waaye loolu de daanaka mën naa wax ne ci daara ji lañ ko dooree. ndax maa ngi fàttaliku sëñ Amdi Yaasin bi mu fi nekk sëñ Fallou Fall mi nga xam ne tey mooy xalifa. sëñ Amdi Yaasin mosoon naa am benn taalibe boo xam dafa wàññeeku woon. mu ngi dëkkee Touba Ngiraaneen. léegi yàlla dogal biñ fa dajee xam nga ñun dañ daan jàng alxuraan waxtu woo xam ne ci lañ daan jàng alxuraan ak waxtu woo xam ne ci lañ daan kuréel ak waxtu woo xam ne ci la ñuy tudd yàlla. maam dañ ko organiser woon. waaw chaque àllarba talaata moom lañ daan tudd sikar. fi ne nii boo mës àllarba bu mësaan a jot talaata boobu bu mësaan a jot te sikar yow boo ñëwee dañ lay duma. waaw kon xam nga maanaam loolu munoo cee ne. tarbiyu la. waaw te ba pare suñu borom du la ci dimbali daal. beneen bi ci topp it mooy biñ fa dajee noonu man ak samay morom ñoo fa àndoon. ndax wàllum wàcc kaayam la ak sikar gi yëpp sëriñ bi ñun la ko joxoon. léegi biñ biñ jàngee alxuraan ba pare daal di sikar ba noppi ñun ñëpp ñu toog noonu. comme dallu di waxtaan ak yu mel noonu. ci la sëñ Fallou mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Amdi Yaasin tey yónnee daal di wax benn ndaw ne ko boo demee neel Baye Djily mu jël micro bi barkeel. waaw ci laa njëkk a maanaam xalaati foo xam ne jël naa fa micro maanaam di jàng xasida ba noppi di tudd yàlla. waaw di tudd yàlla loolu moom maa ngi koy fàttalee ko te fa laa ko njëkk a bàyyi xel. te beneen bi ci toppin mooy daan nañ kuréel waaye daan nañu woo ñun ñëpp ñu ñëw. mu rangale ñu kenn par kenn daan ne kenn da ngay jug dem barkeelu boo demee barkeelu ab diir lu mat 20 minutes 30 minutes. mu ne la ñëwal toog ñu ñëw toog mu ne keneen jugal. kon jàpp naa ni loolu ba mu koy def maanaam lii nii maanaam la ci jublu. ndeysaan ñun nag ay ndaw lañ. ñoom nag maanaam liñ naan mag mën naa toog di seen loo xam ne yow ndax mi doo ko gis. macha allah waaye tey la ñuy soogee xam ni. maanaam lam ñu doon def loo. lii rek la ci bëggoon. moo tax ñu jàpp ne nag sëriñ bi am na lu mu ñu ci séddee. wallaay ndeysaan waaw comme ni ma la ko waxee sànq ñu ñëw tamit suñu waajur yi tamit duñ ci soññi saa su nekk. waaw bu dee côté bi moom Dakar gi moom daanaka suñ kër gi daal laa ko dooree boo xoolee. ci kër gi waaw. ndax comme ni ma la ko waxee rek sama waajur am na ci benn sikar bu may sikar boo xam ne maanaam mboolem sikar yi may sikar moom nee nañu moo ci gën a neex. sikar boobu dafa am benn waajoo xam dafa newoon ci kër ga doon fa liggéey sama benn place mag. waaye daf maa woo ba ma ñëw mu ne ma sikar bi na nga ko répété. waaye ba ma ko répété di ko sikar wax dëgg yàlla boobu ba tey wax dëgg yàlla
gis naa ci ak yokkute bu baax a baax. Macha Allah. wallaahi. sikar si waaw. daa ci ñëw. Incha allah damay ñëw ci sikar si. waaw. waaye bi nga nekkee ci daara ji maanaam jouru ñaan gi. biñ la nee jógal nga barkeelu est-ce que yaa ngi bàyyi xel maanaam tur yàlla bi nga doon barkeelu wala xasida bi nga doon barkeelu yaa ngi ko doon bàyyi xel ba tey. waaw xasida gi nag xam naa ni taxul ma bàyyi ko xel moom. waaw taxul ma bàyyi ndax loolu yàgg na. macha allah. te jamono bi ñu ma koy def looy. xam nga c'est la première fois ak pression bi. waaw. ak situation bi ni muy demee xam nga loolu moom kenn du la ko wax yàlla xam nga ko. ndeysaan waaw. booy soogee jël micro. daanaka da ngay lox ak lu ne mën na la caa fekk daal. ndeysaan waaw wallaay moo tax pour loolu nga jàpp ko day xaw a jafe daal. waaye daal maam wax dëgg yàlla maam loolu noonu maa ngi koy fàttaleeku bu baax a baax. ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. tabaarakallaahu te ci noonu lañ dooree it. tabaarakallaahu di wax ni am na solo. waxtaan wi am na solo loolu da ciy baax tamit. di waxtaan ci projet yi fi mu jaar ak. ni mu def ba egsi fii ak nan lañ war a def ba nekk koo xamante ni tànneef ngay doon. ci biir murid yi wala ci biir Baay Faal yi. dëgg la Baye ndax doon murid kase. doon murid kase doyut. déedéet waaw doon murid kase murit aw tur la. waaw murid moom ab tur la rek. waaw kuréel mu maanaam ci buñ ko saayaloon. mën na ne mouvement la. waaw. mu ne mouvement la. waaw mun nañu turu mouvement la. dëgg la mais loolu kese dafa doyut. waaw dem ba nga xamante ni tànneef nga ci biir ñooñu. loolu kese dafa doyut. léegi dama lay bàyyi nga ñëwaatu ñu ci beneen xasida parce que dama bëgg ñuy waxtaan. waaw yaa ngi dégg. di yëngu ci xasida yi di yëngu parce que daanaka dama bëgg a démarrer safar gi. waaw da ciy baax waaw ci safar lañ toll. ñu ngi dugg nañ. waaw dugg nañ ci safar lañ toll. ñun gisatuñ dara. waaw loolu wér na. dugg nañ waaw. walaay ndeysaan Baye ji ñëwaat ci xasida. waaw kon bu ko defee ñu ñëwaat feneen rek incha allah. wala si maat bara anwa ma tadabara fi asa rabbal wara udukata lilwami wa walasi man adbara anwa ma tadabara fi asa rabbal wara udukata lilwami wa walasi man sabata fi walam yaltafita samalinu yakun fata inda sakoril akrami wa walasi man iktafa bitawa ma katafa wala yula fi kulafa sawil asabil karami amadora biyala kitabe nasi ala kula kitab nuzila bikal kale wa bil fami askurura biyalazim ala kitab lakim wa futufi bi'ulam wa bi musa talafumi kitabara biyageta binasiza ligal kitab bi'uzimu tumineta وجالبات سقامي هو غالي للوابي لمنيال لأدابي
بيوحي بن لا بيب يلوم خير القام يا غير ذكر النزيلا من غير رب انزالا ليتقود نزولا من البقاء والخدام يا غير ذكر قد بدا ممن سافى أبدا لخليدان رخادا زماننا وخدامي أنت رفيقي للجنان يا من يصون للمكان ولي تتايب الجنان يا خير سكر محكم يا خير سكر رتلا بفم ساكر تلا سقل سواي من خلا وليكن واكري يا خير مرسل يريد ما خاب ذات تدبري ربي يسافي فكري بك بخير تومي يا خير سين قد جمع خير علوم وغما يا هدايا ومنا مني أزات وومي أنت سبيلي والأنيس لقطبائق المقيس بخدمة الماء رئيس مكيسي بالملهم amin barke Sëñ Tuubaa amin barke Sëñ Tuubaa amin barke Sëñ Tuubaa ku dégg njàngin wi ku dégg fi muy jàngee xam ni lu mu tarbiyu la lu mu maîtriser la te ni mu koy defee mi ngi dugg ci xol yi te lii dañ koy soxla ci am njàng te xasida moo toll foofu ndax ki ko bind ku am fulla ku am jom di góor yàlla di koo xamante ni de teg na yàlla foo xamante ni yàlla teg ko moom foo xamante ni ñoom ñaar ñëpp respect lañ joxante wallaahi dëgg la ndax na mu doxale la ndax Ahmadu borom jaam ñi dëgg la moo tax lii mu bind def ci pas-pas ku koy jàngit war nga koo jàngin woo xamante ni ku ko dégg yaa ngi dégg war naa dégg ni kii li mu lu wér lay wax wallaahi dëgg la keroog damay gis ne mbokk mi demoon màkk ki demoon màkk jàngi xaside sëñ Ibra Gueye sëñ Ibra Ibrahima Gueye waaw di wax ni du li nga def ni du saayir li tax ma wax la loolu mooy keroog bi Serigne Ibrahima Gueye demee ci naar yi di fa wax bayit yi yaa ngi dégg boo ko déggee di nga xam ni ki ko bind yaa ngi dégg dafa bind ci yéene wallaahi dëgg la dafa bind ci xolam dafa bind ci aalam wallaahi moo tax kenn du suñu jàmbaar ji Serigne Touba wallaahi ndeysaan ñu ngi waaw kenn du moom de di wax ni moo tax nañu def lu nu man ak lu nu mënut yaa ngi dégg ngir santale ko yàlla dëgg la ndeysaan santale ko yàlla màggalam gi di wax ni moom Ahmadou kenn du moom di wax ni am na solo di wax ni Serigne Djily duñ la bàyyi ndax xam naa ne sax émission bi ñu ngi may signaler di wax ni ñu ngi ci wàccaa gi waaye dañuy jàll ba tey di wax ni dafa am jàmbaar joo xamante ni daanaka Baye Fall la te day bàyyi xel Baye Fall yi di leen ñawal Seydina Omar waaw Seydina Omar day jàmbaar di wax ni solu murit yi nga xamante ni murit yaa ngi koy sol ak yeneen yi nga xamante ni yurul suñu style sax yaa ngi dégg mu ngi ciy dox te ndaw la doon jàmbaar waaw doon ko sell doon kër yàlla waaw Seydina Omar borom Baye Fall Couture dëgg la waay na nga koy ziar di ko jox wàccu waayam dëgg la waay di wax ni jàmbaar la Baye Fall la di wax ni ñu ngi koy bàyyi xel bu baax yàlla na suñu borom defal ko jàmm di wax ni màggal gi ku ci bëgg ay laxasaay yu murite rek yoo xamante ni boo duggee Touba duñ la ko tere waaw
mën ngaa seeti Seydina Omar. macha allah waaw loolu Baye Fall la. di ndeysaan wax ni macha ñu allah ngi koy siyaare bu baax. di wax ni Serigne Abdou Khadre di wax ni waxtaan nañ ci ndooruk jàngale. waxtaan nañ ci ndondel li. waxtaan nañ ci fi nga xamante ni fa la jàng toll. di wax ni fësal nga ko. di wax ni kon dañuy wax ni lan mooy ay projet Serigne Djily. waaw Baye Djily loolu xam naa ni maa ngi Touba sax di ci profité waale di ziare waat soxna Aïda Bey moom it. waaw ndeysaan xam ne kenn lu ci ñun moom. sama boy la. waaw moom suñ soppee yi moom moo ne mooy number one. waaw mooy number one waaw kay ndeysaan ni ñu gisee ni sunum njàng rek daanaka moo ko mën a yëngal yàlla xam na ko daanaka fu mu ñu dégg rek wala mu gis ñu rek yaay Fall la. wallaahi lazim yaay Fall la maanaam da koy dund te muy lu wér ci moom waaw ak ku ñuy wax sëriñ Mansour Ngom moom it dëkk fee ca Ouest Foire Ouest Foire di nijaayam di nijaay ci man miit waaw yàlla dogal na daanaka suñu njàng rek moo koy yëngal waaw ak képp koo xam ne soppe Baye Djily nga ak foo mën a nekk ci réew mi maa ngi lay bàyyi xel te di la ziar bu baax a baax amaana mënuñoo tudd tur yëpp waaye ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw di leen xamal ni maam ñun mënuñoo dem sans ñoom ak wér. waaw wax dëgg yàlla ñu ngi am mbégte lool nag ak jotaay bi maam ni muy doxee daal suñu xol sedd na ci loolu fa tabarakallah. wallaahi di wax ni Baye Djily loolu am na solo. di wax ni sañ ñoo dem. sañ ñoo dem. te demuñu fële. yaa ngi dégg. Sidi Ibrahima waaw waaw aussi ci Fatim benn lat ci kàddu waaw gi. mat na ko de Fall. kooku waral lépp. wallaahi ba xam nga ni. waaw waral lépp. wallaahi Sëriñ Tuubaa mi mu wootee ana muridullah yoon. yaa ngi dégg. daan ne yoon wu jëm ca yàlla. yaa ngi dégg mooy buntu bi la wax. wallaahi Baabul Baabul Muridiin. Muridiin waaw moo tax Serigne Djily. soo dee murit. ngay tijaan. ngay laayeen. ngay xaadir. lépp loo mën a def. yaa ngi dégg yaa ngi ci biir muridullahi. dëgg la te muridullahi mënoo koo nekk te jaaroo ci buntu bi. déedéet waaw Baabul Muridiin waaw lu muy funt mooy buntu yoon waaw. te Cheikh Ibrahima ndeysaan sëñ Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallou ñooy ñaan suñ borom dolli ko fee yàggal te mooy ko wér ak njabootu sëñ Fallou gépp rek macha allah. waaye moom dama kaa mës a dégg mu wax ci Cheikh Ibrahima lu am solo mu ne képp koo xam dañ koy woowee Murid Sadix waaw. nee na nga dem ca moom nee na te fekk muy doxin wu wuuteeg doxin Cheikh Ibrahima Fall nee na dañ ko koy jiin waaye doonu ko ak wér. waaw kon nag maanaam loolu li ñu ciy déggee mooy kenn mënta doon am murid ci lu wér te doxoo ci doxinu Cheikh Ibrahima Fall loolu koy fàtt na. ndax li tax nga jariñ maanaam loolu maanaam moom moo ko wane te moom ca loolu la nekk kenn fekk ko ci ak wér. ndax ni ko Cheikh Moussa Ka di waxee ci àddina ndax day bëgg a jeex mu ngi naan moo fa xewal nuyoo di raam waaw. moo fa tere wuyooti naam fekkoon na nuy jàng fa maam moom muy muritu di fexe ak wér. daan ne moo fa xewal soli sagar moo fa xewal saxoo sikkar moo fa xewal sëqal kawar daaw fa bay di rox-roxi mooy mbayum tappale rek waaw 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 ak wér. waaw yooyu noonu te yooyu noonu maanaam mooy yoon yi nga xam ne ci nga mën a jaar pour mën a jëriñu ci sëñ bi ak wér. waaw kon Cheikh Ibrahima Fall képp ku bëgg a jëriñu faaw nga roy ko bu baax a baax te xam ca lam newoon nga fexe caa ne xanaa xamoo ne yow problème yi am ci àdduna bi yëpp suñu xooloon organisation yoonu murit ndax yoonu murit dafa doon loo xamante ni njàngale la ci ñëpp man su ma doon président de la république ci laay jël rek di doxal sama réew. doy na sëkk yaa ngi dégg. wallaahi doy na sëkk lu ñu mën a xool pour doxal réew. wallaahi ndax yaa ngi dégg ak ci fànn bu mu mën a doon na Cheikh def na ci maanaam loo xam ne boo ca jaaree réussir parce que bu fekkee ne Serigne Touba daa mat li mu doon. yaa ngi dégg daa mat li mu doon jëf li mu jëf ba pare yaa ngi dégg am keneen koo xam ne dafa ñëw yaa ngi dégg li nga xamante ni mooy jaamu yàlla da nga lu ñu naan julli ak woor ak yooyu noonu taxu ko woon a jóg de yaa ngi dégg la taxu ko woon a ñëwaat ci kër Serigne Touba da doon wane organisation àdduna wallaahi dëgg la wallaahi yaa ngi dégg wallaahi organisation àdduna moo tax Serigne Mountakha yàlla nañu ko yàlla fayal amiin amiin di ñaan suñu borom yàggal ko fi amiin ndax Serigne Touba la goo xamante ni Serigne Touba gu sotti la gu wér la wallaahi Fall loolu ñun moom rek la ñuy topp wallaahi ñun yaa ngi moom la ñuy topp waaw Fall wallaahi moom rek la ñuy topp moom la ñu bëgg yaa ngi dégg wallaahi wow na kong ñuul na kukk wallaahi yaa ngi dégg weex na tàll wallaahi yaa ngi dégg dégguñu leneen wallaahi yaa ngi dégg yeneen détails yi ci des yëpp nag ñun comprendre nañ bu baax waaw Cheikh Ibrahima waxoon rek nee na adduna dane doomu adduna coow la baaxoo waaw waaye maa leen digal maanaam coow li lu mu bari na ngeen ko xaal ca dal ga te xam ne ca lay mucc waaw lu wér la waaw adduna moom coow la baaxoo waaye ci dal rek lay mucc waaw nee na nañ koy xaar ci dal ga saa su nekk ak wér te li nga wax ci Cheikh Mountakha li tax maanaam murid yëpp war di ko ñaanal suñu borom gën ko fe yàlla jullit yi sax laay wax ndax seen Cheikh Mountakha moom sagub jullit yëpp la macha allah wax dëgg yàlla maanaam jullit yëpp la fi nekkal wax dëgg yàlla waaye rawatina doxinu Cheikh Ibrahima Fall boo xoolee ci bis yi passé lu ci mel ni journée xasida yi muy 2 heures beeg 24 heures beeg ak zikrullah beeg yooyu maam dafa am leneen lu mu ñu bëgg a jàngalaat waaw suñu Muntaxa jublu ci dara lu dul ñun ñu jëriñu rek
waaw wallahi loolu rek la te maam loolu dafa mën a def am njàngat daal. exemple la. waaw exemple la waaw day loolu mu ne war na cee boo bàyyi xamante xel ni waaw bu baax a baax. ñun dañ ko war a bàyyi xel te di ko ñaanal di ñaanal bu baax. mu yàgg fi loolu te wér. di ñaanal di ñaanal bu baax Serigne Bassirou Abdou Khadir. waaw di ko ñaanal suñu borom sàmm ko. amiin suñu borom amiin dëgëral ko. amiin amiin waaw amiin di wax ni ñun ñoom lañ bëgg. wallahi dëgg waaw la ñoom lañ bëgg. wallahi dëgg li la jëntuwuñu leneen. wallahi dëgg la Fall wallahi Serigne Touba rek wallahi wallahi bëgg Serigne Touba yow lañ bëgg. wallahi safaanu Serigne Touba sax ñun Serigne Touba lañ bëgg daal. ñun daal sëñ bi lañuy topp tàmbale ci la ñuy yem ci la ñuy def suñu lépp. wallahi yaa ngi dégg wallahi te lu mën a xew. yaa ngi dégg lu mën a xew. yaa ngi dégg lu mën a xew. Serigne Touba moo pour toujours. wallahi dëgg la. ñun Serigne Touba saa su ne. wallahi ñun sëñ bi rek. waaw sëñ bi waaw rek sëñ tàmbale ci sëñ bi yem ci sëñ waaw bi tàmbale rek sëñ bi yem ci sëñ bi. wallahi la barke maam Cheikh Ibrahima Fall. wallahi wax ni Cheikh Ibra day koo xamante ni day koo xamante ni ku kenn mënta xam la. wallahi di kenn wax ni mënu koo damaa xam bëgg nga ñëwal ma ci benn daa bay maam Seydou Ndiaye waaw. mënta ñàkk de waaw maami Ngunda waaw ndeysaan la ilaha illallah ci yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Sidi Ibrahima Fall du nga mbër de rabbana la ilaha illallah ndeysaan la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah ci yàlla fa la ilaha illallah am di baalo musaba yaa nu dimbale rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah ci yàlla fa la ilaha illallah nimbalo faal yërmande baay faal keroog doole jafe la ilaha illallah fa la ilaha illallah barke maam Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi may yóbbu mu mel ni waaw ñu ngi ci jeexitalu jotaay bi di wax ni tey ñu amoon mbégte bu baax dalal suñu mbokk taalibe suñu xarit suñu soppe Serigne Djily Fall Zikrullah ñu ngi koy ziare bu baax di wax ni ku dégg ni mu jàngee xasida yi ba wàcc ci sikar si nga xam ne jàmbaar la ñu ngi koy ziare di ko jox wàcc waayam di wax ni Djily tey ku bëggoon sa numéro tey waroon la seetaanoon jotaay bi war laa woo nan lay def ba jot la waaw xanaa bu ko defee ñu joxe numéro bi rek waaw Baye Djily moom ku ko bëgg a jot da ngay def 76 waaw 771 19 99 wala nga wóor ci 77 961 72 90 yaay numéro yi ku ci woote rek incha allah da nga ñu jot ci soobu yàlla. tubaarakallahu mu nekkoon seen émission Ahlou Nabi di gërëmaat bu baax di sant bu baax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ziare bu baax maam Thierno Birahim Fati borom Sikori di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi ba lu mu naal ci liggéeyal ko maam Thierno ak Serigne Touba suñu borom mottali ko di ñaanal bu baax sama yaay Ajor Soxna Ñang suñu borom yàggal ko fi di ziarat bu baax personnel S24 bi yëpp di ñaan suñu borom dafa leen jàmm. ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission di wax ne émission Ahlou Nabi nag ak ci seen safar gi nag di wax ne dina gën a yaatu di wax ne ñu ngi leen ci bàyyi xel di wax ne na ko nabiyeen yëpp xaar dinañ ci woo ñëpp ñu ñëw sant Serigne Touba santale ko yàlla di wax ni jërë ngeen jëf ak beneen nabiyeen waaw Baye Djily ñu ngi lay sant bu baax yow it kenn du yow jërëjëf waaw sant nañ bu baax Fall waaw yooyu Touba bu baax macha allah